mu jàll si ci al islaam baabul li ab bunt la fil islaam yi ci yooyu santaane yàlla islaamukum seen islaam yaa ayuha sigaaru yéen ndaw ñi liman ñeel yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko adduniya adduna watilkat daaru ak googee kër dikrul ilaahi mooy tudd buur bi wa salaatun ak julli wa siyaamun ak koor xajjun ak aj zakaatun ak natt asaka kullu zi képp ci yuraamu def na ko sàkku xatt man mbir mu muy aj war diine ji ci boppam dañ koy tuddee al islaam te di ko yonante bi waxe ci hadis ba te sëñ bi di ko jàngalee noonu am ci xaaj boo xam ne moo tudd al islaam te mooy wéye santaane yàlla ci kaw suuf nit ki xam lam war a def di ko def xam lañ ko aaye bañ koo jege xam itam li nga xam ne moom la doomi aadama yi war a jëflante ci kaw suuf na ko yàlla xàlle aw ci xàll woowee te bañ koo jàdd daañu ko wooye al fiqhu daañu ko wooye al shariha xaaj boobu moo tudd al islaam ñu wooye ko fiq nag moo ci gën a bari mu ne nag yéen ndaw ñi bu ngeen bëggee xam nu ngeen di wéyee santaane yàlla ci kaw suuf yàlla mi moom adduna si ngeen nekk moom àllaaxira jee ngeen jëm xam leen ne lislaam am na juróomi ponk ba ci jëkk mooy seere ci làmmiñ ne laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah seere ci làmmiñ ne yàlla rek ay buur boo xam ne jaamu ko day am njariñ ñàkk koo jaamu andi lor muhammad it mooy ndawam lim yónni moo koy jotlil la mu bëgg bañ mën koo topp ak la mu bañ bañ mën koo moytu gëm yooyu yaar gëm ne yàlla rek ay buur muhammad mooy ndawam faw gëm ko ci xol bi mooy dellu ci tawxiid bee nga weesu seere ko ci làmmiñ wi nag bañ xam ne kii ab jullit la di ko àtte bi lislaam loolu moo dellu fii ci fiq maanaam moo dellu ci sharia kon laa ilaha illallahu muhammad rasulullah fas gañ koy fas ca xol ba day dellu ca tawxiid seere gi ñu koy seere ci làmmiñ wi bañu mën a àtte kooka ni ab jullit la ba awale ko ci àtte jullit loolu day dellu ci fiq mbaa nga day dellu ci lislaam wéye santaane yàlla ci kaw suuf mooy benn ponk ba ponk ñaareel bi mooy saxal julli juróom ñetteel woor weeru ramadaan ñeenteel natt asaka ci ku mu war juróomeel nag aj màkka ci ku mu war juróom yi ñooy ponki lislaam mu teqal leen nag benn benn njëkke tudd yàlla gi faslu li ab dog la fi dikri ci tudd yàlla wa lafzu laa ilaha illa allaahu baatub laa ilaha amul benn booru illa allaahu ndara yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilaahu buur bi salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu allahu yàlla assamihu kay aji dégg fi jamihi sihaabihi ci mboolem saxaabaam ya xan aalihi walis ñoñam wala ci gannaaw ñoñam afdaluma moo gën lépp loo xam ne nataqahoo tudd na ko man ka nga xam ne yadkuru dana tudd fa kullu man képp koo xam ne ankarahoo weddi na ko fa yaxsaru dana perte wa man adaama ku saxal zikrahoo ak tuddam mustahdiran muy aji teewlu ko ci xol faraabixun kon aji tonawu la wala yulaaqi te du taseeg kadaran benn nëx-nëx nee na baatub laa ilaha illa allaahu
muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam baat la boo xam ne moom lañu def muy màndargam gëm nga xam ne ku nanguwut a tudd baat boobu te amul ngànt lu tee mën koo tudd duñ nangu ne ab julit la bu ko waxee nag te fekk mu fas ko ca xol ba boole ci kon ab julit la ci biir ak ci biti bu ko waxee ci làmmiñ dong nag te fasu ko ci xol ba ak naafiq la daana bari jamono yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax booba dañ daan def ku gëmut ñu rey ko fam alalam tax ñenn ñi ne gëmuñu waaye dañu wax seenu gëm te du dëgg ca ñoom loolu ak naafiq la kon ne baatub la ilaha illallah muhammad rasulullah moo gën te moo gën a màgg lépp lu nit di wax ci làmmiñam ku weddi loolu nag da nga jekki bis ba xam ne loolu rek ay dëgg sëñ bi nee na woon ku weddi ne yàlla rek ay buur da nga masa jekki ci bis ba gëm mu wóor la ne yàlla rek ay buur ku weddi ne muhammad yàllaa ko yónni itam da nga jekki ci bis ba xam mu wóor la ne muhammad mi yàllaa ko yónni woon day fekk nag booba xam nga ak gëm nga wees du amati njariñ baat boobu nag laa ilaha illallah muhammad rasulullah dañoo taamu ku koy bari la zikkar di ko wax lu baree bari tey teewlu maxnaama ci xol mu ne ku saxala tudd baat boobu tey teewlu maxnaama ci xolam dana am lépp luy njariñal àdduna ak alaxira te mucc ci lépp luy lor ak lépp lu seelul ci àdduna ak alaxira laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul jenn jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk nga xam ne aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may yàlla yàlla rek a def loolu nga teg ci ne amul jenn jëmm joo xam ne ñépp ak lépp ak fépp ñoo aajowoo jëm si ci moom kenn mënu ko woon gannaaw ku may yàlla kon laa ilaha illallah am pirim ñaari tomb la da ngay jëkk wax ne yàlla mooy jëmm ju sell joo xam ne moo doylu ci boppam sëkk sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn teg ca ne yàlla rek mooy koo xam ne ñépp ko aajowoo lépp ko aajowoo fépp ko aajowoo dara mënta wi wan ko gannaaw loolu mooy maanaam laa ilaha illallah baat boobu ëmb na lépp li ñu war a gëm ci wàllu sunu boroom muhammad rasulullah nag li muy gàtt gàtt ëmb na boo weesoo yàlla lépp li ñu war a gëm ci lislaam daañu leeral ci téereb mawaahibul quddus ni mu ko ëmbee